mbindaan kaay maa suñu mbindaan bi sama mbindaan yow xam naa si lii daal njëkk a noqee arrière yow moquette yow kii la moo tax ñii amuñu savoir vivre moquette bi nga yéegal sa dàll yi nag yow. yaay jànk bi yow nag maa indi si gaale bi. waaw. Maya ñaata nga am. 18 ans. 18 ans yow sama fils nga kon maa yow ay morom nañ. lala. foo dëgg. Rëbës. Rëbës fan nga jóge ñëw Rëbës laa la wax. fii seen. kon kay yow daal da ngay laal suus yi waxat ngay suus de ah. lan mooy suus. kii daal da ngay simok. teggi sa tànk yi. yow lu ma neex laa def nga naan teggi sa tànk yi. amoo ordre boo may jox si kër gi de fii man maa lay jox ay ordre dégg waxal da ngay simok wala doo simok. lan mooy simok. su nga ma élève wala. ba xam da ngay tux laa la wax booy bul def affaire ngaaka lu lii sama kanam dégg nga naan da nga may jéem a teg xel da ngay tux wala doo tux. man dama tux de doomu séeréer laa. moo tax doomu yow géem boobu ngay géem nit ñi géematuñ ko de ay doomu séeréer laa nga naan da ngay teg xel yow ku xoos a kanam gi xam ne xam nga lépp nga naan ma ay doomu séeréer laa moom da ngay tux wala doo tux yow. nee naa duma tux xaw ma ko. léegi maa gàlle bi wax na la ko. waaw Nafi Mbaye wax na ma ko. ana ni soo xëyee sama café ngay njëkk a defar. déedéet. waxuñu la ko loolu nag mooy maanaam genre soo xëyee loolu moom mooy njëkk a def sama café nga may njëkk a defaral balaa maa yeew dama normalement war naa fekk sama café pare. règle numéro 1 neel benn. ñaareel ba soo ma duulalee damay gas karoy suul la si su ma paree woo karole bi mu karole waat ko kenn du yëg ni dee nga mooy ñaar ka moo may woon yi waaw kii day xaar waxal ñaar. ñetteel ba mooy su may suus samay suus yaay dem jëndal ma suus yi. lan mooy suus. li mooy ñaari yoon ma lay wax lan mooy suus du ma la ko waxaat nag wax di waxaat bi nekkul lu may bul dof su ma bëggee si ma ko yaa may jëndal cigarette si boutique bi neel waaw. waxal naa. nu ma neex laa waxee nga naan waxal nag yow nee war a amoo ordre yoo may jox Nafi Mbaye mi ne si gaale bi sax du ma jox ordre waxal waaw su ma wax waaw laa bëgg a dégg su ma xëyee 5 nga may jëndali ma suus heure añ su ma wax da ngay noppi soo jooyee lu ngom bi laay pàccal sa bët yi nga gën a am loo jooy lay jooy ba pare yow xanaa liggéey jom nga indi sa xef yi indi ko si kër gi ana jànkat teg ay xef fii kër gi amul gaale bi amul góor boo fiy sarme fii sama mag bi moo fi nekk te kooku xool la sax ñun ay mbindaan yi du suñu genre est-ce que yaa ngi dégg waaw soo xëyee da nga jënd 5 ma suus heure añ su jotaatee nga demaat jëndaat yeneen 5 ma suusaat guddi nga jëndalaat ma 5 ma suus waaw am matal yoon lekk limon de. maccal nday limon ma dama may lekk limon loolu moo tax kay sa biir bi ngand ndey maccal li ndax nga réer ñu tuuti pataawaay nee na jógal nay fii jógal taatu léegi na de yow mii daawon bi baax na de gaayen dagg bi nii xale bu neex nga may ndural nag kii moo may arrangé si gaale bi ki nga xam sama morom la ay sama yaay bee daa jugoon si casting bi mère boobu mu indi woon si gaale bi mooy loolu le kooku sax mag la moo tax mu mën a dugg kooku leen ma ngénte Nafi Mbaye si ñu doon séddale laaxi si la boobu dafa longtemps de Rose. waaw Osé. ça va. waaw kay yàllaa ko indi Osé ñëw na comme de sinon damay jéem a napp si gaala bi baal ma jaxase kaat Osé. Rose lan nga. dara de yaa ngi si jàmm ah. maa ngi si jàmm. waaw. gën a Nafi. waaw Nafi lay seet. Nafi Mbaye la. Nafi sama xarit la. xarit la.
yéen ñaar kañ ngeen commencé am. sama ànd ak Nafi yàgg na trop suñu kanam nga juddoo. man dama lay laaj lekk am bàyyi sa xarit la sama xarit la kay. am bàyyi sa xarit de am bàyyi su nekkoon sa xarit dina xam yaa Junior ni ngeen mel ba pare mu dem indi fi sama benn xale boo xam kooku sama morom la judduwul sax booy bi premièrement dagg bi baax na indi ko si gaale bi naan jànk la du benn jànk gelu Junior la moom moo ko may Junior naan jànk la te du jànk fii lay nekk si gaale bi kooku am na fit wow na bët ay sufes lay sol ay cuissard jànk dina sol loolu waxal xef day maquillage balaa moo mën a juut si karo yi rek Junior wala traversé ñoom man dof nañ ma jàppee xam nga man dof ma xam nga man dof ma Rose réew nga torop waaye doo fen. duma fen man li may def fen bokk si dëgg rek laay wax moo ko fi indi kooku chaque jour moo ngi néegu Junior ma leen di dégg chaque jour néeg si biir néeg bi lañuy nekk ñoom ñaar xaw ma lu ñu fay def nag si Junior ñëwee heure añ fi fekku Junior si biir néeg bi lay te leneen mooy sexal Junior su añ kooku yu ko dafa woo bët de soo gisee ni muy defee si kër gi da nga xam dafa woo bët si gaale bi rek keroog dugal naa ko fii di ko jéem a napp xam nga man maa la fi nekkal xam nga man dama xaw a réew nii rek mais man xam nga dama laa bëgg loolu yëpp lay def. Rose maa ngi xaar na fi ba mu ñëw. kaay toog ni waaye kaay bu wax man maa wax de ndax mbaa xam nga ko. doo ci feeñ. waaw ma feeñ. Rose dama rek yow doo ci feeñ. lijjanti ko Junior léegi daa commencé am fit lijjanti ko dañuy des si boppam bi ay góor nga ngay am ñaari gel da nga koy lijjanti te lépp nafi la man maa ngi dem sax. baax na man maa ngi dem xaar na fi. waaw Ose man bu ma kii de. doo ci feeñ Rose. Ose. Nafi. yow de gis nga man la woo ba pare daw di wuti ravitaillement. dëgg la. fi ne chauffeur bi laay bàyyi mu yéegal ma. c'est bien. yow lan la sa kanam gi tey sentiru ma ko de. ba dal. y a rien. Ose. Nafi. tout va bien. tout va très bien. ah man tamit de maa ngi baax maa ngi sant bu wér. ah ok problème mu maa xadi bi la mais loolu paase na yàlla tuddoon ne maa xadi ci yow lay jaar pour bàyyi ci kër gi bàyyi ni indi nañ keneen jeex na doo ci dara la. maa xadi wala patron maa xadi. dégg nga. ma ne. maa xadi wala patron maa xadi. maa xadi wala patron maa xadi comme sama yaay de bërki démb la ñoo xaw ma démb te sama yaay amul ak yow benn relation bay wax ak yow sax ci cadre bi jëm ci jànq bi kon lan mooy problème bi quoi. danga fi andi jànq. waaw Maya moo remplacé maa xadi. d'accord. danga ko fi andi ngir propagande ko ak Junior loolu mooy sa tànk ak man. Aya Ose je t'aime Ose rek sama yaay dégg nga lu mu lépp ci àddina bii rek mbay Moussa Diaba am na. Ose mbaa xam nga ni fiir gu metti day nduróo dof yaa ngi bëgg a dof de yow fel bii gore kii nga xam ni Junior bu teeloon a am doom ju maase ni moom ça veut dire ñu ay bàjjanam la ñuy doon kat ngay fii rek ngocc bi génération 2002 bi yow yaa jàkk fay dëgg. génération 2002 boobu moom nga fi andi di ko Macron ak Junior ba dégg naa xale bi buy fobeere ay suufes lay def boo leen di añ muy saxal Junior te lépp yow yaa ko dox. Ose on dirait que ni da nga sérieuse nag ci li ngay wax. bu baax. à la fin merde yow merde je dis merde 10 000 fois. Ose yow yaay traîtresse
Osé yow yaay baadoo la Osé man nga fi mbay xam nga ma ci mayante ay gat yëfi non sens xam nga ma ci man Mbay Moussa Jama Kumba seen mbañ ngëli Fatima jooju borom nga man mbay ma jaaga Fatim Ngóone gaaw Ngóone xayta lamborom àll bi ci gaawaan man xam nga ma ci ñàkk fayda Osé petit ba grand ñoo ànd musoo ma yàq pat chambre ba 16 anglais musoo ma yàq man luy lekk gor su ma séenee dafay ŋaan Osé yow doxanante nga ak Junior lu yàgg man na fi mbay ma koy soog a yëg parce que sama yoon nekkul ci vie wu kenn am naa lu ma doy caq ak jara kon duma lijjanti vie wu kenn et bi ma ko yëgee ma kontaan ci loolu nag fier ci jàppale la di xeex ak sama rakk ndax yow di xuloog sama rakk ndax yow di reyanteeg sama rakk ndax yow kon loolu lépp tey fàtte nga ko c'est vrai gis nga bu tooñ jeexul Osé xeex ak fayu du jeex tey laay jàmmaarloo yow ci loo ma woo ay wax tey laa la ciy wuyu Osé boo ma woowee ci ay wax di nga dégg janjaari bor sa njaay Osé boo ma woowaatee ci ay wax man Nafi Mbaye di nga dégg dara bu mag ak njegenaay maa ngi yow wax de doom buur géwël ngay waxal de Awa Pikine topp Nafi Junior nekk Atlanta jooju di ko defal lu ne di ma defal lu ne ñu fidèle rek ci yow ne yow la ba léegi musul dégg Junior ne ko je t'aime ñaata copine Junior ñoo fiy topp Junior wax na la ko la fois passée néegu Rose Jaziner et dàll bi ma sol gellu Junior moo ko jënd indil ma te Osé telewul maa ngi sincère ci yow musuma lekk sa 100 francs parce que toppewuma la loolu te yaa am audacieux ak autoritaire jàkkaarloog ma ne danga may affronté nga gaynde gu mat li mu doon nag Osé man ngay woo ci ay wax waaw je pense que ni nag maa ngi soog a gëm tey ni xarit amul dama lay may benn ngay jël fukk Osé merde yow aw ma lu may wax ak yow. non dangay déglu nag ma expliquer la Rose moo ma wax lii yëpp moom laa fekk. sànq mu ne ma Rose. kooku kana Rose men sarak moo ma ne andi nga fi xale bu ndaw fas yéene koo may Junior que doo sama xarit lépp moom la moo ma perturbé ay man lépp Rose la na fi. dégguma li nga wax. Rose. nga ne Rose moo ne la. moo ma ne andi nga fi xale bu ndaw buy sol ay suufes di pose ay sil di sexal Junior boo leen di ay. xale bi fi defagum doo 2 sama jours xarit. xale bi fi defagum 2 jours maa xam kañ la fi jóge Junior teganteegul ak bët xale bi ndax nekk ci liggéeyam yow wax Rose moo la war a mën a yëngal nii ba nga mel ni ku toll ci sukuraat Rose Mbaye bébé bii Rose Mbaye mi nga xam ni li mu reeree démb xamuka ndax reewandee ma ku dofam yow nga ne waxi Rose Mbaye ngay dégg kon nag waxi Rose Mbaye mu dox nii ci ngay compter ay ca na neex na fi yow tamit nag. Osé boo amee loo may wax topp ma fii ci saal nañu waxtaan sax. yow Rose loo ma wax fii sànq. voilà. loo ma wax ci jànq bi. neewoo ma Nafi Mbaye ànd na fi jànq buy pose ongle. booy Osé booy man bugguma lii de déedéet Nafi bu ma téye bàyyi ma rek. toogal déedéet bu ma téye rek. toogal booy Osé booy man bugguma lii de. Mbaye toogal bugguma lii de déedéet na may taxawal rek ma leen na man bugguma ku may sosal. man ma buy fen laa fi gën a bañ. dëgg la sama rab yi loolu rek moo ko. waaw toogal man bugguma lii de. toogal yow lan laa la woo fii sax yow Nafi yow indi woo fi benn jàng si kër gi dëgg la du dëgg. xale bu baax bu yaru ku yiw. chaque jour ma koy wax si kër gi. koo xamante ne noonu la timidee du sigi sax xool ni. xool nit kay. kooku dafa baax liggéeyam da koy def vite fait. après yow nga moom muy toog fi mu may sosal mu ne man maa wax loolu. laay waxoo dara. Rose kii yow la. waxoo dara Rose damay laaj ndax dañ laa changé kii yow la. kii man la kay. Rose loo ma waxul fii da nga kaa fàtte. léegi la Nafee fi andi jànq bëgg koo may Junior. waay ndaw sa loolu nag moo si desoon Osé man bëgguma mag buy fen
non non Ousseyn man bëgguma mag buy fen de. sa mag la bu ko saaga. mais dafa fen bu ko mag su fenee danga koy wax dangaa fen mag buy fenal ay xale moo fi gën a bon nag. affaire sosalaate yooyu mooy lan man nag man naa la wax loolu ay affaire yooyu bi nga ñëwee fii danga maa ne waaw dégg naa na fi indi na jànk si kër gi ma ne la waaw dëgg la waxuma la loolu. après nga ne ma. ñoppi lekk après nga ne ma. jànk bi dégg naa moo junior ma ne ko. Ousseyn loolu bu mu jëm kaw parce que na fi kul affaire ñàkk fayda yooyu. Ousseyn wax na fi de. wax na fi lii après mu ne ma junior ak jànk bi ma ne ko junior gisagul sa jànk bi. dëgg la gisanteeguñu. man wax naa ko xam nga loolu yëpp. kon man lan laay tonewaatee di la wax leneen Ousseyn man bëgguma li may def. waaw baax na jarul nga may xool man bëgguma li may def lii laa fi gën a bañ nag man bëgguma ay mag yuy sosal ay xale. bëgguma loolu wax naa la. waaw dootu la sosal jeex na waa koy mbay jërëjëf. kii dafa soxor gis na juboo nañ fan yi man a yow ñoo ngi doog a juboo. wallaay mu bëgg ñoo jaxase lenn ma ni moo ñu doon jaxase man ak yow. jàmm ji ñu am de mbay daa neex. loolu la moo tax mu bëgg ñoo jaxase man nga am fan yi damaa yaru damaa changé. wallaay mbay yaru toog benn place di def jeu si changé. après muy bëgg a indiwaat problème. en ma classe sax wallaay dëgg la mbay. léegi yow lan ngay naan café wala. boo ci defar baax na mbay monsieur Diama. benn kaas laa indi. waaw indi benn kaas. yow lu la métti mooy ah amul ay rakk yu lay toppatoo rek loolu ngay soxla. looloo ko naqari kii du sa xarit. dëgg la kii du sa xarit kii dafa bon dalaa teg bët. yére bi nga sol yéen ñaar yéen a ko nuroo ak pay bi leer na ma moo ko jënd ndax fi nga ñëw di buuju amoo dara ba pare noonu nga bëggee góor chaque jour ngay ñëw fii. di wër góor. chaque jour góor moo la indi si kër. mi ngi ñaaw sa sosal yooyu dama si génne rek. affaire sosalaate yooyu café. jëlal yàlla jox la ma ne ko jëlal yàlla jox la ci li nga jot ak keese. Allahu akbar. du Rose a taxoon nga affronté Rose Mbaye mi nga xam ne boole na réew ak dof xamul li muy wax dof bu ñu tëj ci mëttaan yow nga ne dangaa may Rose Mbaye no ba mu wax la nga affronté mu jëlal yàlla jox la loo ma won fee rek wanaan nañ la ko fii jëlal. na fi xoolal samay bët mi ngi taami